El verbo hablar. Muy wax. Yo hablo. Man damay wax. Tú hablas. Yow dangay wax. Él habla. Moom ku góor ki day wax. Nosotros maanaam ñun hablamos. Ñun dañuy wax. Vosotros habláis. Yéen da ngeen di wax. Ellos hablan. Ñoom dañuy wax. Yo hablo español. Man damay wax español wala damay làkk español. Ella moom ku jigéen ki habla francés. Moom français lay wax wala français lay làkk wala day làkk français. Ellos wala ellas hablan portugués. Ñoom portugais la ñuy làkk. Ñoom portugais la ñuy wax. Kon fii hablar mën nañ koo tekkee wax wala làkk. Yo hablo español. Yo hablo inglés. Damay wax anglais wala damay làkk anglais. Aboneel pour yeneen vidéo yi ñëw.